mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi mbokk jël ñu mbokk taalibe ñu leen ziar baax a baax ba léegi rek ñu ko ànd ak soxna Maam Issa fii ci résidence Xaadimu Rasuul waaye gis na matériel yi nga xam ne moo ñu teg ci lali njiital jëwriñ sëñ Maam Góor na sëñ Asiwin ñu ngi leen jaajëfal baax a baax ci matériel yi macha allah leen wax ne rek fukkeelu fan la ak ñett fii ci résidence Xaadimu Rasuul waaye gis ngeen ahlu café pain si njiital jëwriñ soos bi soxna yaay Lawa kon xam ne tam jàmbaare lool ginnaaw nga xam te ni bu gaa yi daggee ba noppi rek moom jox moom mooy jiite équipe bi nga xam ne ñooy soos waaye rek buñ soosee ba noppi rek dañ koy daal di jébbal rek jëwriñ Baye Talla Gueye nag buñ ko jébbal incha allah moom moo yor liste bi di koy séddal li nga xam ne moo di commission yi nga xam te ni ñoom lañ bind ci li nga xam te ne moo di liste ngir jox leen seeni mburu waaye ku ne xam ne rek tey la fukkeelu fan ak ñett ci weeru koor gi waaye nag gis ngeen équipe bu café gi ñu nekk na ñoom tamit fi ñu jiital jëwriñ sëñ Dame Café ku ne xam ne équipe bi ñu ngi nii dépp soo bari ñoom tamit di sekk café ak di suukar di taax li nga xam moo di waxtu bi incha allah waaye ku ne xam ne café gi lu ëpp noppi na dañ di xaar li nga xam moo di rek si li nga xam ne ñoo ko war a jël si incha allah ñu daal leen koy jébbal kon xam na ne waxtu dog mën nañ lu ci des daanaka bareetut den fàttali rek fukkeelu fan la ak ñett fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni moo jàkkaaroo li nga xam te ni moo di jumaa ji waaye gis ngeen mbokki taalibe yi rek ñu ngi noonu toog di taax li nga xam moo di waxtu bi li ñu am li nga xam moo di dog bi gis ngeen xéw li ngeen gis yëpp rek soxna Issa Mbacke moo koy defar waaye kenn taxu ko ci loolu mbokki taalibe yi nga xam ne yàlla dogal na ñooy dogu ci fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi waaye nag gis ngeen mbokki taalibe ba léegi rek ñu ngi toog ni di taaxiru li nga xam te ni moo di waxtu bi rek incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi waaye nag leen tàllal loxo baax a baax ci liggéey Sëriñ Tuubaa képp nga xam te ni am nga yéen a jëf ci baa nga xam te ni am nga li nga xam ne mu ngi ko si table boo ñëwee kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ne si jumaa incha allah li ñu fa fekk ñu ngi si tàllal loxo ñëpp rek ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam ne lu ci waaye jëf sëriñ bi nga ko jëfal gis ngeen soxna Sëriñ Mbàkke nekk noonu Mbàkke xaas moom tam mu nekk na muy jàmbaar lool waaye ba léegi gis ngeen mbokki taalibe bi rek ñu ngi toog ne taaxir li nga xam ne waxtu bi rek incha allah ngir ñu am li nga xam te ni moo di dog ñu fàttali fukkeelu fan la ak ñett fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni moo jàkkaaroo jumaa ji mbokki taalibe ñu ngi toog di taaxirlu di leen jaajëfal baax a baax waaye leen wax ne xéwal yi ngeen si yëpp rek soxna Maam Issa Mbacke ahlu café moo ko fiy def waaw ñu ngi koy jaajëfal baax di ko ñaanal suñu borom yàggal fi loolu tamit ko wér xéwal yëpp rek dara taxu ko di loolu julliti Serigne Touba mbokki taalibe ñu ngi koy jaajëfal baax waaye équipe bi ngeen gis nag ñooy xelal li nga xam ne mooy Baye Fall yi café kon nga xam ne Baye Fall bu ñu ñëwee ñu ëpp dañ fi jaar barkul ci café gi ndànk waaye leen fàttali rek fukkeelu fan la ak ñett fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni moo jàkkaaroo ci li nga xam ne moo di jumaa ji waaye gis ngeen mbokki taalibe ba léegi rek ñu ngi toog di taaxirlu incha allah waajal li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu am li nga xam ne moo di dog bi leen fàttali rek fukkeelu fan la ak ñett fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni moo jàkkaaroo li nga xam ne moo di jumaa ji macha allah ñu am solo lool waaye nag ñu ngi jaajëfal mbokki taalibe yëpp tàllal loxo baax ci liggéey bi nga xam te ni moom la soxna Maam Issa Mbacke di liggéeyal jaamu yàlla yi fii ci résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam ne moo jàkkaaroo jumaa ji ndax ku ne xam na ne waxtu dog bu jotee mbokki taalibe bi nga xam ne yàlla dogal na amuñu fenn fu ñu ndogoo seen xel dem fenn fu fii ci kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam te ni moo ne si jumaa ji nga xam te ni fi lañuy jaar amal li nga xam ne moo di dog bi te xéewal yëpp rek mbokki taalibe rek ñoo ko jaayante kon ñu ngi leen si tàllal loxo bu baax a baax képp nga xam ne yàlla dogal na nga am yéene barkeel boo ñëwee kër Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ne si jumaa ji incha allah diñu ko fekk waaye seen équipe sécurité yi ñu ngi noonu toog ñoom tamit ginnaaw bi nga xam ne lu ëpp rek dugg nañ ba noppi bañ ko ko waaye gis ngeen Sëriñ Samba Fall nekk na di glace yi nga xam ne moo di ndox mi moom tamit muy jàmbaar lool ñu di ko jaajëfal bu baax a baax a baax waaye gis ngeen couloir bi nii mbokki taalibe yi ginnaaw xam ne ñi nga xam ne lali fees na waaye ñi ñooy xel li nga xam ne moo di ñu ndok ci couloir yi di leen xel li café ak di leen jox li nga xam ne ni moo di ay citron ak i mburu nga xam te ni moom lépp lu am ci lal bi rek incha allah dinañ ko jox mbokki taalibe yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo toog ci li nga xam te ni moo di couloir bi waaye nag di jaajëfalaat bu baax a baax sang bu tedd bi nga xam te ni moo di soxna Maam Issa ndax jëf ji moom kaween lool dëgg fa da ngay jox mbokki taalibe bi sax ñuy sant bay jooy ngay gis mbokki taalibe yi kon xam na ne boo xiifee wax dogu jot nga ñëw fii ci kër Sëriñ Tuubaa incha allah di nga fi mën a dogoo kon ñu ngi jaajëfal mboolem waa ahlu café Touba yi di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ñu wax na nga leen di seetaan seen bi ahlu café